RFM. li gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. li gën a fës ci yéenekaay yi ñu tàmbale kook l'Observateur mi nga xam ni fësal na ci xëtam mu njëkk professeur Seydi di fajkat bu siiw boobu ci wàllu coronavirus gi xam ngeen ko jiite service maladie infectieuse ci hôpital bu Fann am na waxtaan wu yaatu mu seq ak l'Observateur di wax naka la Sénégal yéggee ci li français di wax pic épidémique wax na itam ci tolluwaayu jàngoro ji nee na mën nañ cee génn bu fekkee wax ji yeggul l'Observateur nee na ñu dem ci page 8 mbaa 9 ngir xam lu professeur Seydi wax ci loolu. coronavirus gi itam am na leen loo xam ni yéenekaay bi fësal na ko di l'Observateur ci xëtam bu njëkk jëm ci ndimbal gi ceeb beeg diw beeg suukar si ñu jagleel askan wi ngir dimbali leen ak la nga xam ne moo cay ay jafe-jafe ki teq-teq. li nga xam ni moom mooy leneen lu fës ci yéenekaay bi l'Observateur mbiru Lamine Diack mi nga xam ni normalement dañ ko war a tàmbalee àtte tey ca France naka noonu itam ñi nga xam ni ay footballkat lañ te bokk ndey ak baay mbaa bokk deret ku ne di wax naka la sa rakk wala sa mag wàlle wàllu bëggum football ba yéen ñaar ñëpp ngeen fës ca Assane Diouf itam mi nga xam ni moom mooy waa jooju nekk ci internet bi tey def loola moom fës na ci xët bi njëkk bi yéenekaay bi di ñu xamaleek moom ci anam yoo xam ni ba fii xëy na askan wi xamuñ ko ci moom. Source A la ñuy tàbbi mi ngi wax ni daal am na waaju faatu ci coronavirus ñu waroon ko denc cay sëkk ca Touba waaye yëf ya tàngoon lool ay xëccoo ki werante. Libération li mu fësal ci xët bu njëkk mooy xeexum jàngoroy coronavirus. Libération nee na am na tund yu bëri yoo xam ne yëf yi fësoon na fa waaye kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu paj biñ ci réew mi fay nañ ko maanaam dakkal nañ lawik jàngoro gi ci yooyee tund waaye safaan la enquête moom gis bu Libération waxee ni am na foofay li nga xam ni moom mooy gis-gisu enquête yéenekaay bi nee na moom li mu gis mooy ne lii ñu xool ci xayma ci nit yi koy am bés bu yàlla sàkk lii xeeñ daal neexul ci mbirum coronavirus gi ci Sénégal. yéenekaay bi di La Tribune li fës ci xëtëb bu njëkk bokk na ci ab soldaaru Sénégal bu ñu faat ca Liberté 6 am beneen boo xam ni moom dafa jóg ci miin ca Ziguinchor. yéenekaay bi di L'Info yéenekaay bu bees boo xam ni la wàllu koom rek a ko tax a jóg mi ngi jox kàddu gi ku ñaan Mouhamed Dia consultant bancaire xam-xam màcc ci wàllu banque nee na li nga xam ne mooy tolluwaayu Sénégal ci wàllu koom bu ko kenn jiiñ coronavirus bi kese dafa fekk ni plan yi nga xam ni nguur gi tëral na ko ba fii ngir suqali koom-koom gi plan yooyu moo dara seet maanaam ci gàttal baaxul. yéenekaay bi nga xam ni moom mooy Vox Pop moom nee na boo sàggantul daañu jàll ci situation bu gën a garaaw ci wàllu coronavirus gi muy kàddu yoo xam ni Vox Populi mi ngi ko fësal ci xëtam bu njëkk daal di fësal kon ay kàddu yoo xam ni docteur Bousso moo ko xamle. yéenekaay bi di Le Quotidien nee na pexe yi nga xam ne nguuru Sénégal taxawal na ko ci coronavirus gi ngir xeex ko daal am na ci loo xam ni waras na ko ci xool ci ndëngte ak ñàkk méngoo ko li war ci xëy na ngir gën a xeex yëf yi. yéenekaay bi nga xam ne mooy Walf Quotidien drogue ak defar xaalis bu bon la fësal ci xëtam mu njëkk di laaj ba xam Sénégal du ab cas boo xam ni war na koo bàyyi xel un cas surveillé maanaam sax ñu ngi koy bàyyi xel. docteur Bousso moo fës ci xët bu njëkk ak yéenekaay bii di L'As ma ngi cay wax ni daal boo sàggantul daañu déporté. Sud Quotidien moom nee na yoon yi nga xam ne moom lañu ubbi di transport bi ñu bàyyiwaat muy daw boo sàggantul moo nar a yokk mbirum coronavirus gi ci Sénégal. yéenekaay bi di Les Échos bokk na ci li mu fësal nee nañ daal li nga xam ni moom mooy coronavirus gi am na ay borom xam-xam yuy wax ni daal Sénégal boo sàggantul mu dugg ci guuta ci wàllu coronavirus googule. leneen loo xam tam fës na ci xët bu njëkk ko yéenekaay bi di Les Échos mooy ni daal maître Massokhna Kane di avocat te itam jiite SOS consommateur nee na Senelec dañ koo jatang tënk ko jébbal ko ki ñu naan Akilee. Record yéenekaay bi fësal Augustin Senghor président fédération Sénégal bu football nee na du wàllu candidature am ci bopp fédération bi mooy lépp solo fi ñu toll nii ci yoreenu football bi. Stade yéenekaay wax ci Bayern mi nga xam ni boo sàggantul mu jëlaat championnat ba ca Allemagne. Sunu làmb
ki nga xam ni mooy Paul Maurice ñu koy seen fële ca Mali ndax gëj nañ ko dégg ma ngay xamal waa sunu làmb ne moom arrêté na carrière mbërëm.